auzu billaahi mina seytaani rajiim auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fay mën a nekk ñoo ngi lay jaar di lay ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaatu defaraat nag àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifaou di wax ne Darou Salam Chifaou dana seex bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defi ji ko nga dem defi ji ko tey dañu lu gaaw ci toj liggéey luy day toj liggéey ci lu gaaw gaaw da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim nga bind fii jiidiha téeméeri yoon baat bi ngay bind téeméeri yoon nga bind qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon ba saaroo jeex benn yoon nga bind qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid walam yuulad ba saaroo jeex benn yoon nga bind qul a'uuzu bi falaq min sharri maa xalaq wa min sharri haasidin izaa waqab ba saaroo jeex nga bind qul a'uuzu bi naas maaliki naas ilaahi naas ba saaroo jeex nga wut sungufu guy ngay wut guy nga wut sungufam nga sangoo ko ñetti fan ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala liggéey bu mu fekk ci doomu aadama toj na ko kon na ngay bind fii ci téeméeri yoon ba pare nga teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon qul huwallaahu ahad benn yoon qul a'uuzu bi falaq benn yoon qul a'uuzu bi naas benn yoon nga boole ko ak sungufu guy nga sangoo ko ñetti fan ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala kooku liggéey bu fekk ci di yaram da koy toj. wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.